asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi ñoo ngi sant yàlla ci azal di ko sant yàlla ci abad di ko sant yàlla li ci diggante azal ak abad. azal mooy lu amul fu mu commencé, abad mooy loo xam ne amul fu mu yem. yàlla amoon na balaa dara te su lépp jeexee moom moo fiy def. li ci diggante bi la ñuy tuddee al aanat daim mooy léegi ju sax, foofu la yàlla di dund. yàllaa ngi dund ci al aanat daim. aanat daim mooy lan? mooy loo soo jëlee démb nga jël suba taxañ ko boole ko mu nekk léegi, ci la yàlla di dund. loolu moo tax yàlla suy wax du wax lay ñëwi, waaye dafa mel ni dafa teew ci moom ba pare wax. yàlla wax na yonent bi ne innaka mayitun, daf ko bëggoon wax yow da nga deewi, mu ne ko da ngaa dee. wax na tamit wa anna saata aatiyatun, alaxira dafa bëgg wax alaxira dana ñëw, mu ne alaxira dafa ñëw ba pare. kon yàlla démbam mooy ak ëllëgam lépp la jël taxañ ko mu nekk léegam. ñoo ngi koy sant ci démbam fam nekkee balaa dara te démb amul woon, ndax soo déggee démb waxtu la. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ci yàlla ne ñëwaat ne laysa inda rabbikum sabahun wala masa. te yàlla amul suba waaye te yàlla amul ngoon. kon ku amul suba amul ngoon, démb mënu faa nekk, tey mënu faa nekk, ëllëg mënu faa nekk. waaye yàlla su waxee inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, mu ne yéen pour ngeen dégg la mimma ta'uduna, yéen laa wax. démb ci man su ma tuddee démb pour ngeen mën a dégg ndax yéen a nekk ci démb. soo buggee nit dégg da ngay wàcc ci maqaama ga nga nekk, wàcc yegg ba fam nekk nga wax ak moom ci maqaama mu doog a xam looy wax. waaye yàlla fam nekkoon démb amu fa, suba amu fa, tey amu fa, moom rek a fa nekkoon ci zaatam. ñoo ngi koy sant ba mu nekkee moom kese, fekkee dara amul lu dul moom. te su ma waxee dara amul lu dul moom tem nga yaakaar ne arashan fa woon, wala kursiyu, wala ajana, wala safara. aalamu tawqil axdar amul woon, aalamul kurubiyiina amul woon, aalamu zaati amul, aalamul bigaayiina amul, aalamu ardi shamsamati amul, ajana amul woon, safara amul woon, aras amul woon. soo déggee aras nga yaakaar ne benn lalu yàlla la bu yàlla tëdd, waaye booba yàlla sàkkagul aras, ndax aras bindeef la comme yow. loolu benn saxaaba yonent bi wax na ko ci kanamu ko yonent bi. Abbas ibnu Muradin as-Sulmi la tudd, jàkkaarloo na ko yonent bi ne faman mublighun anni nabiyya muhammadan wa kullu mri'in yujza bima qad takallama taala uluwan fawqa arshi ilahuna wa kana makanullahi ala wa adama. yonent dafa kontaan ba waddu ko benn sër, jël yére may ko ngir nim leeralee ne yàlla nekkoon na boobu arash nekkagul. ndax am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne arash lalu yàlla la, moom ak yàlla ñoo xëyandoo, waaye arash ak yow benn ngeen, mbindeef ngeen, yàllaa leen sàkk. lan la sahaaba bi wax ne fa man mublighun anni nabiyya muhammadan, ngir yàlla kan moom may jottali yonent bi kàddu yi ma bugg a wax. wa kullu mri'in yujza bima qad takallama, te nit ku nekk lépp loo wax moom la yàlla di fay. sooy wax ci yàlla na nga wax lu la leer. mooy taala uluwan fawqa arshin ilahuna, yàlla màgg na ba paase arash. wa kaana makaanullahi ala wa adama, te yàlla moo palaasam ba mu nekkoon balaa arash, te palaas amu fa woon. ndax su ma waxee palaas rek mbindeef la, waaye noonu lañ ko mën a waxee pour nga xam ndax yow palaas nga xam. wa kaana makaanullah, fa yàlla nekkoon balaa dara, ala moo gën a kawe arash, wa adama moo gën a màgg arash. ñoo ngi sant yàlla ci maqaama googu nga xam ne kursi yu amagul woon, arash amagul woon, yàlla rek ak mbennam. kan moo ko ñaareel te ñaar amu fa, mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam. yonent bi moo nga fa woon waaye nekku fa. laa huwa gayruhu wala huwa aynuhu. bàyyi nee na du moom waaye du leneen lu dul moom. yonent bee ngi taxoog yàlla. soo ko nga yaakaar ne keneen la wala leneen la lu dul yàlla, bàyyi ne de du dara lu dul yàlla waaye du moom it. ñoo nga fa ñoom ñaar. yonent bee ngi am ngoo xam ne maa yubdiul baatila wa maa yu'iid, am ngoo xam ne tàmbalewul ci neen te du dellu ci neen. neen mooy loo xam ne amul. yàlla ne lu dul man neen la, te musoo gis neen, musoo laal neen, musoo làmbu neen, musoo xeñtu neen. la ngay laal di ko làmbu di ko xeñtu mooma, waaye nag ku xamul da yaakaar ne du moom. kon laa huwa gayruhu wala huwa aynuhu, du moom waaye moom la. yonent baa nga fa di nekk moom waaye du moom, waaye jëmm gi benn la, am gi genn la, muy amuk yàlla nga xam ne effacé na mboolem am yi. ci maqaama googu nag lay bàyyi Ñas radiyallahu anhu di wax yonent bi, di leeral yonent bi. amul benn doomu aadama bi yàlla sàkki asamaan ak suuf ba adduna xëy jeex ci mën a leeral yonent bi ba yegg Baay Ñas. déglul bàyyi ne buruuzu tajalli zaati awalu abidin
wa wasidati al ahwali fi l basti wal qabdi ñu ne ko ku yonent bi mu ne ko buruuzu tajalli zaati yàlla ba mu nekkee moom kese la ma leen li ma doon tànk dara xewu ci dara amul yàlla ba mu bëggee def tajalli génnee dara fan la jaar bàyyi na yonent bi mooy buruuzu tajalli zaati awwali abidin wa wasidati al ahwali fi l basti wal qabdi buruuzu mooy feeñ tajalli zaati mooy feeñu ko yàlla bu màgg gam njëkk a def moom mooy yonent bi ku yonent bi bàyyi ne awwalu abidin ki njëkk a jaamu yàlla boobu moom rek a fa nekk ak yàlla leneen lu dul yonent bi amul loolu moo tax yonent bi du rawante kenn ndax koo xam ne ba ngay rawante moom yegg na kooku rawante wu leen bàyyi ña sax radiyallahu anhu wax na ko nee na man mii ak gaa yi man mii ak góor yàlla yi man bàyyi ñas ak waliyu yàlla yi rawante wuñu gis nga ba ñuy commencé di tàmbale bañ soufflé boobu man yegg naa ñu ne bàyyi wax ko mu ne walakinnani jallaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tabrid al quruni li ahmada bay gaa yi ba ñuy soufflé gaa yi di rawante man bàyyi yegg naa di leen xaar yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent yi ba ñuy soufflé yonent yi di njëkkante boobu moom yegg na ñu ne bàyyi kuy yonent bi mu ne awwalu tawhidin wa awwalu qaimin wa awwalu mawsulin ila alxaqi baalihi bàyyi nee na mooy wa awwalu tawhidin ki njëkk a wéetal yàlla yàlla balaa ngaa mën a wéetal day fekk moom kese fa nekk doo fa nekk mu nekk fa wéetal nga nekk fa nga ne wéetal nga ko loolu ñett la dafa bëri fa lamma adaa leylu asbaxtu shahidan bi annaka mazkurun wa dikrun wa zakiru aarif billahi ba nee ne man de dama yaakaaroon maay tudd yàlla yàlla mooy ki ñuy tudd gi nekk suñu diggante waaye ba jant bi fenkee jant jëmm yàlla tàppe ci seetu xolu doomu aadama mu xam ne nekk yàlla moom mooy dikrun wa zakirun wa mazkurun mooy tudd gi mooy ka ñuy tudd mooy ka doon tudd loolu la bàyyi bugg a leeral ne awwalu tawhidin ku dul yonent bi sax wéetalul yàlla ndax ñun suñu wéetal yàlla gi yëpp ci wéetalul yonent bi lañ ko teg moom moo njëkk a wéetal yàlla awwalu tawhidin moom moo njëkk a wéetal yàlla wa awwalu qaimin moom moo njëkk a taxaw jublu ci yàlla moo njëkk a def sayru jublu ci yàlla wa awwalu mawsulin ila alxaqi bàyyi nee ne yonent bi moom moo njëkk a yegg yàlla balaa dara waaye yegg yàlla jamono jooju dafa yomb ndax moom rek ak yàllaa fa nekk su bëggee yegg ci leneen lu dul yàlla nan la yeggee yegg yàlla yomb na booba ndax bàyyi ñas neen tajallat lahu zaatul aliyatu qabla ma ra'at gayraha id ma hunaka adaahu tajallat lahu feeñal la yonent bi ak zaatul aliyatu jëm yàlla bu kawe gi feeñ na yonent bi gis ko xam ko yegg ci moom qabla ma ra'at gayrahu ndax jëmm gi gisul ku dul yonent bi su gisul ku dul yonent bi fan lay feeñee yonent bi gisul ku dul yàlla fan lay yegg ku dul yàlla yow yaay gis fii lu dul yàlla yegg ci loola waaye booba lu dul yàlla amu fi te Cheikh Konte ne ba léegi lu dul yàlla amu fi kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon Seydina Aliyu ba mu koy tarbiyu ne ko yaa Aliyu kaana allahu wala shay'a ma'a am na jamono yàlla rek a fi nekkoon lu dul yàlla amul yow Aliyu Seydina Aliyu daal di ko tontu goo xam ne moom moo méngoog wax googa mu ne ko huwal aana ala ma alayhi kaana ba tey nam nekkee woon dara amul ba léegi noonu la mel dara amu fi bu la leneen jaaxal la ngay gis yaakaar ne du yàlla Baay Ñas nee ne fa mahma tara shay'an siwaahu fa addihi wala shay'a illa allahu fi ayi marji'i fa mahma tara shay'an sans boo gisee dara siwaahu lu dul yàlla fa addihi wesaar ko tel ko sànni sa ginnaaw wala shay'a illa allah dara amu fi lu dul jëmm yàlla gi nam nekkee woon bala dara ci maqaama googu moom rek ak yonent bi ñu ne bàyyi kan moo yonent bi bàyyi jàngal ñu nee ne wa awwalu mawjudin wa awwalu xaadimin wa awwalu madkurin wa awwalu zakirin bàyyi nee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy awwalu mawjudin ki njëkk a am balaa dara di am moom la yonent bi jàkkaarloo nag kenn ci saxaabam yi mu tudd Jaabir ibn Abdillah mu ne ko yaa Jaabir a taarifu awwala ma xalaqa Allah xam nga lan la yàlla njëkk a sàkk loolu la laaj Jaabir kenn la ci saxaaba yi Jaabir toog ne allahu wa rasuluhu alam yàlla ak yonent bi ñoo ko xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko awwalu ma xalaqa Allah ya Jaabir nuuru nabiyika li yàlla njëkk a sàkk yow Jaabir mooy sa leeru yonent gi jàkkaarloo yow balaa dara di am Baay Ñas nee na yonent bi mooy awwalu mawjudin mooy ki njëkk a am wa awwalu xaadimin moom moo njëkk a liggéeyal yàlla ba yàlla kontaan ci moom sol ko la muy sol wa awwalu madkurin moom mooy ki njëkk a tudd wa awwalu zakirin moom moo njëkk a tudd yàlla loolu moo tax bañ waxee ne yàlla am na doom yàlla na yonent bi xul wax leen in kaana lirrahmani waladun su nekkee ne yàlla am na doom
fa ana awwalul abidina man maa njëkk a jaamu yàlla balaa dara su yàlla doon am doom du romb yonent yàlla Muhammad di uti beneen doom waaye nag wa innahu taala jaddu rabbina ma taxasa saahibatan wala waladan waaye yàlla kawe na ci maqaamam ne man du ma yor jabar du ma yor doom te loolu su ko yàlla bëggoon yor dana ko yor te mbindeef du yëg law aradna an nattaxida laxwan lattaxadnaahu min ladunna yàlla ne su ma bëggoon am jabar wala doom lattaxadnaahu ci man ma amee ko ci man te yow doomu aadama bi doo yëg waaye yàlla bëgg ko amu ko su yàlla doon am doom bàyyi na yonent bi mooy awwalu mawjudin wa awwalu xaadimin wa awwalu madkurin wa awwalu zakiri ñu ne leeralal ñu bàyyi ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na huwa durratul baydaau awwalu xaamidin wa mahdinu taxqiqin wa awwalu daamiri yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy durratul bayda suñ la laajee lan mooy durratul bayda mooy or bu weex da nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci misaalam la nekkoon balaa dara yonent bi misaalam nam meloon balaa yàlla di sàkk dara dafa mel ni or bu weex ndax lu gën or amul lu gën a rafet or amul lu gën a foor or amul yàlla nag daal di seetuk màggaay or googu daal di seey nekk ndox nekk ay géej bali di dóorante borom xam-xam yi nee nañ bépp vague ak beneen ba juróom-ñaar fukki junni at ñoo ngi ci diggante bi at wu nekk juróom-ñaar fukki junni weer la weer wu nekk juróom-ñaar fukki junni fan la fan wu nekk juróom-ñaar fukki junni waxtu la waxtu wu nekk juróom-ñaar fukki junni minute la minute wu nekk juróom-ñaar fukki junni seconde la seconde bu nekk juróom-ñaar fukki junni cerce la cerce bu nekk juróom-ñaar fukki junni zul la zul mooy zul soo ko xamul mooy soo jëlee seconde nga diviser ko ba mu nekk juróom benn fukki xaaj mooy benn zul soo jàngee ulum da nga xool soo jàkkaarloog télé bi sax télé baa ngi tàkk di fay ci bépp zul waaye zul moo gaaw ba doo gis fa yaayu télé bi ak tàkkaayam yow da ngay gis télé bi di tàkk rek ci maqaama googu nag ci jamono googu ci yàggaay googu lépp fàqee ko ci géej googu doon dóor ci jamono gu yàgg gii vague yooyu nag furit daal di ci génn yàlla sàkk ci suuf duxaan daal ci génn mooy saxaar yàlla sàkk ci asamaan ndeke xam nga ne asamaan ak suuf moo ngi jógee ci maqaama géej googu ngi jógee ci duratul bayda te duratul bayda googu amul fu mu fàqeekoo lu mooy ci jëmm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon soo buggee xam ku yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na la fa abdun tajalla sayyidal kawni yàlla sallam mu taxayyara fihi xaatirul mutajamjimi yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyi nee na mooy abdun jaam joo xam ne jaamu na yàlla te ba mu koy jaamu jamono jooju moom rek a fa nekk ndax su nekkee ne yow yaa ngi fii leneen lu dul yàlla moo ngi fii mën nga jaamu yàlla ngir loola wala ngir ragal loola mooy kay jaamu yàlla ngir bëgg a dugg àjjana wala kay jaamu yàlla ngir ragal safara waaye nag yonent bi ba muy jaamu yàlla jamono jooju àjjana amul woon safara amul woon kooku mooy jaamukatu yàlla dëgg-dëgg ndax balaa ngaa jaamu yàlla ñu tuddee la abdu il faut nga yegg maqaama googu dafa jafe nag am na ñuy jaamu yàlla yéy na ci maqaama am na ñuy jaamu yàlla yéy na ci ay wërsëg am na ñuy jaamu yàlla yéy na ci feeñ am na ñuy jaamu yàlla yéy na ci ajjana am na ñuy jaamu yàlla ragal ci safara bàyyi nee ne loolu yëpp bokkul ak li yàlla wax ne wa tabattal ilayhi taftilan dogul jëm ci yàlla yow da ngaa dogu jëm ci loola nga jaamu pour loola kon yow lam tatabattal ila allah wa innama tabattalta ila zalika al maqsud al ma'ruf indak loolu nga xam ne nga jublu ci loolu te yow da ngaa dogu ci loolu waaye doguwoo ci yàlla kon yow kenn warulaa tuddee abdu jaam parce que yow sa jaam ji am na lu tax waaye jaamu nga xam ne yàlla rek a tax ragaloo si maanaam safara jaamu woo yàlla ngir ajana nga mel ni rabiatal adwi benn jigéen da doon wax kulluhum yaabudunaka xawfa naari wa yarawna najata hazan jazila aw in sakanu ljinaana fa yaxza bi qusurin wa yashrabuna salsabila laysa lii biljinaani wannaari xaddun ana la abtagi bi hubbi badila benn jigéen la da daan jaamu yàlla guddi gu nekk téeméeri rakka mu jàkkaarloog yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ñi ñaa ngi lay jaamu ngi ragal safara ñii ñi ngi lay jaamu pour bëgg a dugg ajjana waaye man damay jaamu yàlla ngir jëmu yàlla gi ana la abtagi bi hubbi badila kon loolu mooy kun aabidan lillah qasdan li wajhihi bila xawfi niiraanin wala qasdi jannati kun aabidan lillah Cheikh Tidiane nee na jaamul yàlla qasdan li wajhihi fekk kanam gi nga ci jublu bila xawfi niiraanin ragaloo safara wala qasdi jannati jubluwoo ci ajjana
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ci xadisul xudsi yàlla nee ne wa man azlamu mimman abadani li jannatin aw li naarin walaw lam axluq jannatan wala naaran alam akun ahlan bi an ubada kenn gënul mën a tooñ ki ma jaamu ngir bëgg a dugg ajana wala ngir ragal safara xanaa su ma sàkkul woon ajana ak safara man yàlla waruñu maa jaamu sama jëmm balay axankay balaa ajana ak safara di fi nekk am na ku ko doon jaamu kooku moo yonent yàlla Muhammad bàyyi ne fa abdun tajalla sayidal kawni yaalahu taxayyara fihi xaatirul mutajamjimi fa abdun dëgg-dëgg moom la gis nga kay jaamu yàlla ngir ragal safara kooku dañ koy tuddee aabidu kii jaamu yàlla ngir bëgg a dugg ajana mutaabbidu lañ koy tuddee kii jaamu yàlla ngir yàlla kooku abdu lañ koy tuddee kon ndeke qul lil muxaalidi fi dunuwi maqaamihi man abdu inda allahi kal mutaabidi bu sayri nee ne ku bëgg a yegg maqaam abul hasan Chazali nee ko abdu ak mutaabidu bokkul mutaabidu mooy kii jaamu yàlla ngir bëgg a dugg ajana waaye kii jaamu yàlla ngir yàlla kooku yon ci yàlla Muhammad awalan waaye am na kum nekk axiran nag mooy Mawlana Cheikh daayiratul xilaafati loolu la waa ji wax fal tutxifuuna bi tafsilin wa ijmali mata yakun tajallil haau fi ddaani wa an taaxurihi baada salaati bihi badan wa xatman ala almuxtaari wal aali fal tutxifuuna may leen ma bi tafsilin ci leeral wa ijmalin ak boole ak rafetal mata yakun tajallil haau fi ddaali waaye ban jamono lay xaa gi di feeñ ci daal gi ma leeralal leen nag lan mooy xaa ak lan mooy daal parce que foofa nekkul ku nekk jullit xam ko nekkul ku nekk tijaan xam ko nekkul ku nekk taalibe baay xam ko da ngay nekk jullit nekk tijaan nekk taalibe baay def sulukul asma nga doog a xam lan mooy haa nga doog a xam lan mooy daal mata yakunu tajallil haa fi daali jaam suñ ko waxee balaa dara yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam la moo yéegee maqaama bi ndax moo fi nekkoon ak yàlla balaa yàlla di sàkk dara waaye suñ waxee jaam ci maqaama abadiya parce que fale azal la balaa dara la fii nag abad la ka ko yoroon azal du moom moo ko yor abad loolu moo tax bàyyi nee na min azalin li abadi min abadi li azali iradatul xaqi azal fa kaana xaysun lam yazal kon fee azal la fii nii abad la kan moo ko yoroon azal moo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kan moo ko yor abad nag maqaama bi kan mooy jaamu yàlla ngir yàlla fii ci abad kan moo ramboo maqaama boobu ak lan moo tax mu ñëw ci abad mata yakunu tajallil haau fi daal mata yakunu kañ lay nekk tajallil haa kañ lay haa gi di feeñ fi daali ci daal gi kañ lay haau siyaadati moo yent yàlla Muhammad maqaama gam yoroon ci ubuda mooy maqaama googa yonent bi làmb woon balaa yàlla di sàkk aduna ba nga xamee ne nee ne moom rek ak yàlla woon bàyyi nee ne rasulun sawa fil ghaybi dahran muwahidan fama tamma man yanfi wa tamma lahu lbasru rasulun yonent di jaamu yàlla sawa sax na fil ghaybi ci ghaybu dahran jamono muwahidan di wéetal yàlla wa ma tamma man yanfi amu fa kuy dàq leneen lu dul yàlla ndax leneen lu dul yàlla amu fa yàlla rek a fa nekkoon ak yonent bi jamono jooju yonent bi moo yoroon ubudiya njaameelu ko yàlla yonent bi moo ko soloon ndax moo doon jaamu yàlla ngir yàlla mais nag kan moo yor maqaama googu ci abad parce que su ko yoree azal am na kum ko jox ci abad moo ngi ko jox ci abad rabiul arbaati wa daairatul xilaafati jaamiati koo xam ne bëgguma dugg ci moom koo koy alxaribu aynan alxaribu zawqan alxaribu lisaanan bàyyi na dama min umuri dunia waddin wa kuffa aydi almu'tadin wala tajalna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina kisala gis nga bàyyi googu moo rangoo maqaama ubudiya ga yoroon ci bi yoroon balaa dara moom moo ko yoroon fii loolu moo tax misri yi daal di ko tontu ne haau siyadati haau siyadati shay'un la ibtidaa lahu wala intihaa li xatmi al abdi biddaani hada al maqaamu alladi lawlaahu majtamaat laama taarufi fi qalbin bihi saali loolu la misri yi tontu incha allah dinañ ko gën a leeral nañ jox ci kërkat yi ba ci kanam ñu doog a commencé wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad ñu delluwaat ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ne wax na ci làmmiñu boppam ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu bayna almaai wa tiini man yonent ci laa woon te xam ne danaa nekk yonent
boobu suñ bàyyi aadama ma nga xam ne mbindeef mépp ci moom la fàqee ko baynal maa'i wa tiini moo ngi ci diggante ndox ak ban loolu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. waaw kan moo xamal yonent bi ne jamono dana ñëw mu nekk yonent te booba fa muy dund yonent nekkul foofu waaye nag yonent bi newoon naa leen balaa yàlla sàkk mbindeef mi moo ngi ci maqaama sirru soo koy firi mooy secret yàllaa ngi ci maqaama haahut soo koy firi mooy huwa nag mooy moom yàlla aarifina billaahi nee nañ huwa kenn mënu koo xam ndax innal huwiyata xaybu zaatil waajidi wa min al muhaali duhuruha fi shahidi innal huwiyata maqaama haahut xaybu zaatil waahidi mooy fàttu jëmmuk yàlla ga fam nekk kenn daraamu ko looloy huwiya wa min al muhaali bokk na ci lu jomb loo xam ne mënul am duhuruha jëmmuk yàlla googu mooy huwiya feeñ ci shahid ba nga gis ko nii déedéet jëmmuk yàlla ga ca huwiya kenn mënu koo xam loolu moo def te jëlli jógee ci haahut jëm ci haahut jëm ci laahut jëlee koo ci laahut jëm ci jabarut jëlee koo ci jabarut jëm ci malakut jëlee koo ci malakut jëm ci naasut comme ni ngeen ko xamee rek yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko booba nag ba yàlla nekkee ci haahut fan la yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon yonent bi moo ngi woon ci maqaama sirru tey ma leeral la leen nag luy sirru mooy secret nag soo limee sirru da nga xool secret boobu fa la ñu yeggee yàlla képp ku jaarul ci limu sirru boobu doo yegg yàlla limuk sirru ci la ñu yeggee ci limuk sirru manoo yegg yàlla loolu moo tax sirru boobu di secret te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxoon na ko ne yaa siin yow siinuk sirru gi innaka la minal mursalina yow ci yonent yi ngay bokki ginnaaw waxoon na ko depuis moo ngi ci maqaama sirru mu woo ko ci siinuk sirru gi ne yaa siin ñi xamul yàlla ne yaasin dee tur yonent la rek waaye yaasin yaa bi xarfu nidaa la day woote siin gi moom la ñuy woo mooy sirrullah fi haahutillah mooy sekk rek yàlla nga nekk ca haahut yaasin yow siinuk sirru fi hadaratil haahuti xamal ne suñ demee ba ca naasut innaka la minal mursalina yow da nga bokk ci yonent yi waaye yeggaguñ ci naasut léegi ci haahut lañ nekk loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuntu nabiyan nekkoon naa di yonent aarifan bi nubuwati te xamoon naa man tamit dinaa nekk yonent wa aadamu baynal maa'i wa tiini boobu yàlla sàkkagul aadama waaye nag aarifina billahi nee nañ ba yonent bi waxee loolu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dafa ñëw ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa aadamu baynal maa'i wa tiini man it dee waliyu laa woon te xam tamit ne waliyu laa woon boobu suñ bàyyi aadama moo ngi diggante ndox ak ban nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane fépp yonent bi nekk jaamu yàlla waxoon naa ko ne leen yonent bi fépp yàlla nekk yàlla yonent bi nga fay nekk jaam fépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk jaamu yàlla Cheikh Ahmad Tidiane nga fay nekk waliyu yàlla gis nga waliyu yàlla nag wilaya moo ëpp garaat nubuwa waaye nag nubuwa moo ëpp garaat wilaya waaye nag waliyu moo ëpp garaat nabiyu loolu ma leeralal leen ko mooy suñu waxee ajug yonent yi garaatuk yonent moo ëpp garaat ci garaatuk wilaaya mooy waliyu wala boog yonent gi ci boppam moo ëpp garaat ci waliyu gi waaye waliyu gi ci boppam moo ëpp garaat ci yàlla ci kaw yonent bi xam nga wilaaya ak nubuwa ak waliyu ak nabiyu ñaar la yoo xam ne bokkuñu soo waxee nubuwa mooy yonent gi ci boppam soo waxee wilaaya mooy wilaaya gi ci boppam soo waxee waliyu mooy waliyu gi ci boppam soo waxee nabiyu mooy yonent gi ci boppam mais léegi nag nubuwa ci boppam nubuwa gi ci boppam moo ëpp garaat maanaam wilaaya gi waaye waliyu gi ci nabiyu gi ci boppam moo ëpp garaat waliyu gi waaye wilaaya gi maqaama wilaaya gi ci boppam moo ëpp garaat ci nubuwa gi loolu moo tax Abdul Qadir Jeylaani nee ne xudna bahran waqafa al anbiyaa bi saahilihi xuus nañ ñun waliyu yàlla yi ay géej yoo xam ne yonent yaa ngi taxaw ca ginnaaw ñemewu ñoo xuus ndax dem ba fëgg sa dënn ne falam yabqa illa allahu la shay'a ghayruhu fama sama mawsulun wala sama ba'in loolu yonent ñemewu koo wax loolu waliyu rek a ko ñeme wax fëgg sa dënn ne dara desu fi lu dul yàlla ndax yonent bi su fëggoon dënnam ne dara desu fi lu dul yàlla gars yi dañuy continuer jaamu seen xërëm rek ndax dara nekk fi lu dul yàlla waaye maqaamu googu nabiyu ñemewu koo wax waliyu moo ko ñemee wax
yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam fépp fu mu nekk jaam nee naa leen Cheikh Ahmad Tidiane na nga fa di nekk waliyu mboolem waliyu yàlla yi ci géeju Cheikh Ahmad Tidiane la ñuy naanee comme ni mboolem yonent yi di naanee ci géeju yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent googu ci maqaama bu kawe googu nga xam ne bàyyan koy tag ne rasulun wa aflun naasi maa'un wa jandalun wala unsa fi zaka zamani muannasa bàyyi ne ne rasulun yonent la woon wa aslun naasi booba cosaanu nit ñi muy aadama maa'un ndox la woon wa jandalun ak ban yonent bi nee ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa inna aadama la munjadilun fi tiini loolu beneen riwaaya la boobu aadamu munjadilun fi tiini moo ngi ci biir ban gi benn aarif billahi jël wax ji ne la tiina wala maa wala arsha wala kursiya wala samawati sab wala aradi sab wala ma baynahuma wala mu ne boobu sax day wax rek ndox ak ban waaye ndox amul woon ban amul woon asamaan amul woon suuf amul woon la ca diggante asamaan ak suuf amul mais amul yooyu ay ishaaraat la yaa ngi dégg de mun nag bàyyi nee na rasulun yonent la woon wa aslun naasi cosaanu nit ñi maa un ndox la wa jandalun ak suuf fala unsa bàyyi nee ne fala unsa amul wéttalikukaay fii zaka zamani ci jamono googu balaa ngaa gis wéttalikukaay gis ñaar yonent bi rek a fa nekkoon amul kenn kuy wéttalikoo amul fenn ku muy wéttalikoo fu dul ci yàlla bàyyi nee ne fala unsa wéttaliku amul fii zaka zamani ci jamono bu yàgg googu te jamono amul woon mu annisan kay wéttali nabiyun qubayla al kawni waxada rabbahu fa sallat alayhi zaatu ahsin bidal qardi bàyyi nee ne yonent bi nabiyun yonent la woon qubaylal kawni njëkk mbindeef mi waxada rabbahu la wéetal yàlla moom keseeg yàlla fa sallat alayhi zaatu jëmm yàlla gi julli ci moom ne woon naa leen ku xamul yàlla du xam nan la yàlla di jullee ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye ba mu wéetalee yàlla julli ci moom ahsin ndaw lu rafet bi dal qardi ci pay gi ndaw lu rafet ci pay gi soo xamee julli ci yonent bi da nga xam ne yàlla ba mu sàkkee yonent bi ba adduna jeex musul den di julli ci moom parce que inna allaha wa malaikatahu yusalluna la wax ñoo ngi julli ginnaaw ñoo ngi julli siixa mudaari la kon na nga xam ne musul dañ moom yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci mboole maqaamam yi bàyyi nee ne yonent bi daal kanzul baraya wa huwa sirru ilahihi fa lawlaahu la tulfi ariban tamattaa bàyyi nee ne fa kanzul baraya yonent bi mooy magasin wu mbindeef mi wa huwa yonent bi sirru ilahihi mooy secret yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa lawlaahu bàyyi nee ne su nekkul woon yonent bi laatul fii doo gis kenn ci adduna bi hariban te matta di bànneexu bàyyi ñax sax ci boppam nee ne su nekkul woon jëmm yonent gaa nga ci ajjana konoon amul soxla ci ajjana loolu moo tax sax nga xool góor yàlla yi nga xam ne yàllaa leen saf lu dul yàlla safu leen ñu mel ni xallaaj laaj nañ ko mu ne yawmal qiyaamati law kuntu fi jinaani lan xatamat law kuntu fi naari lan tafaat ñu ne ko sëñ bi fooy nekk mu ne fii maqadi sidqin inda malikin muqtadir mu ne keroog àllaaxira su ma duggee ci àjjana gi day màbb su ma duggee safara day fas mu ne ko day fay ñu ne ko kon sëñ bi fooy nekk mu ne ko fa aarifiina billaahi nga xam ne amuñ woon soxla ci safara amuñ woon soxla ci àjjana ndax yàlla nee na yow doomu aadama bi xalaqtuka li ajli wa xalaqtu kulla shay'in li ajlika fala tastaghil bima huwa laka amman anta la yow doomu aadama bi sàkk naa la ngir sama jëmm lépp lu dul yow dama ko sàkk ngir yow bul soxla woo lañ sàkkee woon ngir yow ba nga fàtte lañ la sàkkee woon yow dama la sàkkee ngir sama jëmm bul fàtte sama jëmm gi ba jaamoo pour ajana wala safara yow ay mbindeef la rek yaa ngi dégg de bàyyi nee na walawlaahu su nekkul noonu yonent bi laatul fi ariban tamatta doo fekk kenn di bànneexu ci kaw suuf bàyyi ña sax daanaka wax na ci lawlaaka ne maqaama la boo xam ne yàllaa ko jox yonent bi benn waay laaj ne ma nan la yonent bi sant ma ne ko lawlaaka su nekkul woon yow loolu la sant wujudil kawni boobu mbindeef mi amagul yàlla may la su nekkul woon yow wal kawnu mbindeef mi tamit antaxat daay ne yow rek laa ci gis gisuma ci lu dul yow kon mbindeef mi ku xam yonent bi dëgg xam mbindeef mi soo ci xoolee doo ci gis lu jëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi am gi yàlla sàkkee mbindeef mi ci moom la ko yàlla mooñee ci leeram la ko yàlla jëlee mu ne ana min allah man amul si kenn ci yàlla laa jóge waaye wal mu'minuna minni lu dul man ci man la jóge kon lu dul yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci yonent yàlla Muhammad la jóge kon soo xamee dëgg-dëgg yonent bi da nga yëree mbindeefuk yàlla gi parce que da ngay xam ne lépp feeñu kaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ñu sax nee ne fa sum washrab wa kul wanki han wasin
fama samma illa al mustafa wa bulaahu bàyyi ne lekkal ba suur naanal ba suur na nga utay soxna na ngay julli di woor dara amul ci kaw nu gil muy feeñukaay yu yem ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fii daal yonent bi rek a fi nekk soo xamee yonent bi waaye soo xamul yonent bi nag da ngay gis leneen lu dul yonent bi waaye kuñ dindi ci yow yonent bi dootoo ko defati kon jëmm yëpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy feeñukaay bi gën a mag ndax lépp loo gis rek ci moom la fàqee ko Baay Ñas ne ne xalaftu yaminan innahu dahra mufradun fala yata'atta an yusanna bi taarifi géñ naa ci jëmm yàlla gi yaminan ci ngéñ innahu yonent bi mufradun kenn la amul ñaar fala yata'atta manul jàppandal mukk an yusanna ñu ñaarelee ko bi taarifin lu bees kenn mënul ñëw ci àdduna ba yem ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn la loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ana sayyidu waladi aadama wala faxra man maay sangu doomu aadama yi waaye loolu jotul sax ma ciy puukaréew xam nga puukaréew mooy da nga yëg ne lii réy na ci yow nga puukaréewoo ko waaye yonent bi lim nekk sang doomu aadama yi loolu sax yeggul garaat pour mu koy puukaréew loolu moo tax mu ne ana sayyidu waladi aadama waaye loolu wala faxra sama puukaréew yonent bi su doon puukaréew njaam ak yàlla gi lay puukaréew waaye du puukaréew nekk sang ci mbindeef mi parce que sang balaa nga kaa nekk mbindeef mi nga gis nekk sang seen kaw waaye maqaama gën a kowe mooy ga nga wéet ak yàlla nekk ak yàlla mooy maqaama njaameel Baay Ñas radiyallahu anhu moo ngi koy leeralal mu ne wa ma faxruhu illa al ubudatu lam yarum siwaha wa daaka al faxru faxrun muxalladu Baay ne ne wa ma faxruhu yonent bi musul puukaréew illa al ubuda lu mooy ubuda njaameelu yàlla nekk jaam daal moom la yonent bi di puukaréew lam yarum siwaha Baay nee na yonent bi musul sàkk lu dul njaameel Baay nee na wa daaka al faxru puukare googu nag puukaréew njaameel faxrun muxalladu mooy puukaréew gu sax loolu moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu tudda yonent bi sayyidul xalqi wa abdul xaqi mu nekk sang mbindeef mi waaye mu nekk jaamu yàlla Baay sax waxaat na déedéet nañ ko tuddee sayyidul xayni wa abdul ayni mooy sangu xaynu mooy tilim mooy lu dul yàlla yëpp tilim la yow ak keneen a ci yem sayyidul ayni wa abdul ayni mooy jaamuk aynu gi aynu nag mooy jëmmuk yàlla gi xamal ne yonent ci shaklatul qawsayn barzaxu rasmiha wa madaaru aw adna jalilan ayata yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy shaklatul qawsayn qawsul xaqi ak qawsul xalqi qawsu ba nga xam ne mooy xadrak yàlla gi ak qawsu ba nga xam ne mooy mbindeef mi yonent bee taxaw ci digg bi kon suñu waxee barzax rek na sa xol dem ci yonent bi wal barzaxul aala yonent bi mooy barzax bi gën a màgg taxaw diggante ay mbindeef mi ak yàlla seen borom lépp lu ball jëlee koo ci yàlla balaa moo yegg ci mbindeef mi il faut mu jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anta baabul ilah ay yumri'in wa afaahu min gayrika laa yadxulu Junayd ji nee na yonent bi anta yow baabul ilahi yaay buntuk yàlla ay yumri'in bépp doomu aadama wa afaahu du dikk ci yàlla te jaarul ci yow min gayrika kooku laa yadxulu du dugg képp ku ñëwee yàlla feneen fu dul ci yonent bi kooku du dugg yonent bi moo taxaw diggante yàlla ak mbindeef mi lépp luy jóge ci mbindeef mi di jëm ci yàlla ci moom lay jaar lépp lu jëlee ko ci yàlla di ñëw ci mbindeef mi ci moom lay jaar kon nag xamal na yonent bi mën nañ ko fa tuddee shaklatul qawsayni danaa la ko leeralal ba mu leer qawsayni mooy ñaari xeetu yàlla mooy xadara gi ak xeetu mbindeef mi am na rëdd gu nekk ci diggante bi booboo yonent bi mën na la huwa shaklatul qawsayni moom mooy shakla ñaari qawsu yi barzaxu rasmiha moom mooy barzaxu màkka gi danaa la waxal lan mooy màkka wa madaaru aw adna suñ jëlee ñaari xawsu yi effacé benn bi ci beneen bi ñu yegg ci maqaama aw adna yonent bi mooy madaaru aw adna ba léegi benn fa des waaye yonent bi fa nekk kon nag xamal ne mooy shaklatul qawsayn mooy barzaxu rasmiha mooy madaaru aw adna di jalilan ayata ki màgg koo xam ne amul morom kooku yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko yonent bi mu ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy shaklatul qawsayn ñu delluwaat foofu ba gën ko leeral xam nga yàlla def ne fa kaana qaaba qawsayni aw adna bam rañaane yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëlee ko ci xalku gi mooy mbindeef mi yóbbu ko ci xadara yàlla gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo xamee luy rañaan da nga xam ne sax mosul jóge ci xadara gi waaye misaal la rek ginnaaw moom la yàlla jëmbatee woon kawnu gi kon soo jëmbatee dara suy sax su saxee ba meññi la nga jëmbatoon mooy meññiwaat yàlla dafa jël yonent bi jëmbat ko mbindeef mi sax
waaye nag ba muy meññ yonent bi la meññ waat loolu moo tax yonent bi feeñaat ca kaw pour maanaam dem ci xadara ak yàlla gi te delluwaat ko lëre ifadatika minka ilayka fa la jóge woon loolu moo tax mu delluwaat foofu waaye moom mooy njëmbat gi moom mooy kawnu gi moom mooy meññet gi moom mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon nga xam ne bàyyi nettali na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fa innaka mihrabul wujudi wa wajhuhu wa innaka baabul wasl lil mutahaqiqi wa innaka yow yonent bi mihrabul wujudi yaay mihrabul am yi ba leen di yàlla di sax su nekkoon am comme jàkka la mihrab ba fa imam bi di taxaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy loolu wa wajhuhu moom mooy kanam ak loolu mihrab dafa am fu muy jublu fa muy jublu mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa innaka yow baabul wasli yaay buntu ko yegg yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi nee ne walaw laa su nekkuloon yow Muhammad yabqal xaqu xaqan yàlla gën a des di yàlla wa maa turi kenn du ko xam su nekkuloon yonent yàlla Muhammad yàlla kon ba léegi moo ngi des di nekk yàlla kenn du ko xam walaw laa su nekkuloon yow yabqa daayiman an nuwaasili yàlla day des te kenn du ko yegg loolu Baay Ñas radiyallahu anhu moo ko wax yonent bi kon nga xam ne ku yegg yàlla yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam su nekkuloon moom nit ñi duñ xam yàlla ndax yàlla netteel na ko ci hadis nee ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an uraf fa xalaqtu xalqan fa taarraftu ilayhim fa bii arafuni kuntu nekkoon naa kanzan di magasin wala di koom-koom man yàlla magasin laa woon bu rëy njëriñ laa woon lam uraf kenn xamuma man yàlla ñu ne ko lu ci tegu mu ne fa ahbabtu ma bëgg nag xoolal mbëggeel loolu moo tax mbëggeel garaaw xam fàqee ko yàlla nee ne man dong moo fi nekkoon sàkkaguma dara lu mu ci teg mooy ma bëgg fa ahbabtu ma bëgg an urafa pour ñu xam ma bëgg ñu xam ma ndekete yoo ba mu waxee ma bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw na ndax moom mooy soppeek gën a koy yàlla bëggu lenn ci adduna ba yegg Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla Ibrahim màgg na garaat màgg na daraja ci ulul azmi mina rusul la bokk waaye yàlla may na ko maqaama xulla xaritoo waaye xarit nag ak soppee bokkuñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom soppee la Ibrahima nag moom xarit la kon nga xam ne xarit ñu ngi ko jëlee ci alxalil waaye soppee ñu ngi ko jëlee ci alxabib xabib nag soo koy xool ci arab moo ngi jëlee ko ci xubbu parce que xubbu mooy mbëggeel kon nga xam ne ba yàlla ne ma bëgg rek boobu la yonent bi ne ko maa ngi nii lépp luy génn ci man parce que moom mooy yaa ngi dégg de li Baay wax innaka mihrabul wujudi wa wajhuha booba nag ba yàlla bëggee yàlla ba mu bëggee sàkk mbindeef ne fa xalaqtu xalqan ma sàkk mbindeef mi fa ta'arraftu ilayhim ma xam lu leen fa bii arafu nii ñu xamee ma ci bii ndeke soo ko xoolee mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee nañ fa bii soo ko limee 92 la lay jox Muhammad tamit soo ko limee 92 lay jox kon nekk fa bii arafu nii ci man lañ ma xamee ndeke déedéet fa bi Muhammadin arafu nii ci Muhammad lañ ma xamee ndax su nekku doon Muhammad kenn du xam yàlla moo nga yonent bi yàlla wax na ci hadis qudsi ne kuntu kanzan man nekkoon naa koom-koom kanzu bàyyi leen xel ci kanzu moom mooy lan soo ko limee kanzu soo ko limee moom daf lay jox juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar moom la lay kanzu di jox te loolu la yàlla nekkee woon balaa dara ne ne man loolu laa woon Misri daal di ko leeral benn muqaddam bàyyi la ca Mauritanie mu ne bàyyi yow yaay kanzul xaqiqati kunhuha wa muraaduha nafsul baqaayi wa ruhuhu wa hijaahu yaay kanzul xaqiqati xaqiqa bi yaay kanzu gi kunhuha yaay kunhu gi kunhu nag juróom fukk ak juróom la fii juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar fii 75 la fii nag moom juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar la kon juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ak juróom-ñaar fukk ak juróom mu nekk ñaari wax ñi ñu ne bàyyi lii la dund juróom-ñaar fukk ak juróom ñi ñu ne déedéet bàyyi lii la dund mooy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar kon lii kanzu la lii kunhu la kunhu juróom-ñaar fukk ak juróom la kanzu nag juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar la Misri boole ñaar yëpp ne kanzul xaqiqati kunhuha wa muraaduha nafsul baqaa'i wa ruhuhu wa hijaahu te boobu bàyyi ngi dund Misri ngi dund mu wax ko yaay kanzu gi yaay kanzul xaqiqati yaay kunhuha yaay muraaduha yaay nafsul baqaa'i yaay ruhul baqaa'i yaay hijaahu yaay xelam kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu nekk rek yaay kanzu gi kunhuha yaay kunhu gi kunhu nag juróom fukk ak juróom la fii juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar fii 75 la fii nag moom juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar la kon juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ak juróom-ñaar fukk ak juróom mu nekk ñaari wax ñi ñu ne bàyyi lii la dund juróom-ñaar fukk ak juróom
ñi ñu ne déedéet bàyyi lii la dund mooy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar kon lii kanzu la lii kunhu la kunhu juróom-ñaar fukk ak juróom la kanzu nag juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar la misri boole ñaar yëpp ne kanzul haqiqati kunhuha wa muraduha nafsul baqaa'i wa ruhuhu wa hijaawu te boobu bàyyi ngi dund misri ngi dund mu wax ko yaay kanzu gi yaay kanzul haqiqati yaay kunhuha yaay muraduha yaay nafsul baqaa'i yaay ruhul baqaa'i yaay hijaawu yaay xelam kooku mooy ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu nekk rek yaa ngi dégg te bàyyi soo gisee ñu koy dugal ci mbir mi dafa bëggoon yonent ba mënoo laal yonent bi te waxoo ko parce que bàyyi ñu radiyallahu anhu neen ma al xaqi xaalatul amini ka xaalati ma al Mustafa yonent bi na mel ak yàlla man noonu laa mel ak yonent bi loolu bàyyi moo ko wax ba mu leer ma al xaqi xaalatul amini ka xaalati ginnaaw nag yonent bi na mel ak yàlla noonu la bàyyi mel ak yonent bi mu ne xaali ma al Mustafa laa aqla yudrikuhu salla al ilahu alayhi munzilul kutubi xaali man sama xaal ma al Mustafa ak yonent bi man bàyyi li ma mel ak yonent bi laa aqla yudrikuhu xel mënu koo jot salla al ilahu alayhi munzilul kutubi yàlla yàlla julli ci moom kon nga xam ne ginnaaw xel mënu koo jot fépp damay bëgg a wax sax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dundu gëm dundoon ak yàlla balaa dara la neexee nga ne moom la bàyyi doon dund ak yonent bi balaa dara yàlla nettal nañ ci alquran wala uqsimu bi mawaqi'in nujum innahu la qasamun law ta'lamuna azim yàlla ne maa ngi gëñ fay biddiw di daanoo kenn ku nekk xam na ne biddiw musul jógee soow daanu ji penku waaye doo jóge penku rek daanu ji soow te penku mooy yonent yàlla Muhammad ndax moo fa feeñ amul fenn kaay bu feeñ penku bu ëpp yonent yàlla Muhammad mais nag soow kenn feeñu fi li ma jaaxal benn yonent bi musul ñëw soow fii ci ñun kon nag nga xool yàlla ne maa ngi gëñ biddiw yi suñ fàqee koo sa penku maa ngi gëñ fa ñuy rotee mooy soow kon ndekete yoo xam nga ne soow mooy kan innaka shamsul haqqi sharqan wa maghriban fa inna bihamdillahi fi dhalika fa inna bihamdillahi fi maghribi shamsi misri nee na yow bàyyi ñëf fa innaka yow shamsul haqqi yaay jantik dëgg sharqan ca penku wa maghriban ak ca soow fa inna bihamdillahi ñun nag sant nañ yàlla fi maghribi shamsi ñoo ngi ci soow jant gi yow yaa doon fekk rek jant ga ca sharqu yaay fekk rek jant gi ca soow ñun nag sant nañ yàlla ba ñu yàlla boolee ci soow gi xoolal nag yéen ci yàlla Ibrahim ba mu juddoo dafa dajeeg benn kàccoor bu tudd Namrud day wootu ne yàlla la Namrud daal nee na moom yàlla la Ibrahim di def ak moom taxaajuju Ibrahim ne ko nee nga yow yàlla nga mu ne waaw mu ne ko yàlla day dundal di dee di ree maanaa ya est-ce que yow mën nga dundalaat wala nga ree mu woo ñaari waay ci kaso bi ñu tëjoon mu rey kenn ki bàyyi keneen ki ne rey naa kii dundal naa kii Ibrahima xool daal xam ne kii nii kàccoor la koo xam ne su jógul ci mbiram dana ko jaaxal xam nga lan la ko Ibrahima wax ak fan la ko jaaxalee ne ko fa inna allaha yaati bi shamsi min al mashriqi faati biha min al maghribi yàlla moo fenkalee jant ga ca sharqu penku nan ko fenkalee fii ci soow na nga jël jant ga mu bañ a fenkee ca penku ba waaye nga fenkalee ko soow fii est-ce que mën nga ko xam nga loolu kenn mënu ko kudul yàlla waaye ibaaraan fa de jant bi ca sharqu lay jógee mujjee ca xarbu sharqu mooy penku mu mujjee ci xarbu waaye est-ce que yow mën ngaa jiital xarbu ci kaw sharqu est-ce que mën ngaa jiital soow ci kaw penku est-ce que mën ngaa indi daayiratul xilaafati balaa nu boo di ñëw est-ce que yow mën nga loolu daanaka lim ko bëgg a wax daal xam ngeen ko yéen waaye nag Namrud mënul loolu gis nga loo gis ci zahir rek am na ci baatin loo gis ci zahir am na ci baatin ñun xam nañ luy jant penku waaye ra'al amra sharqiyan lahanna ila sharqi walaw laaha gharbiyan lahanna ila al-gharbi fa inna gharami bil mahabbati bi fa inna gharami bil tulu'i wa lam'iha wa laysa gharami bil amakini wa turbi waaye waa ji nee na jant gi dee fenkee na soow ma bëgg a fenkee na penku ma bëgg a dëkk penk waaye mu sowee soow ma bëgg a dëkk soow kon ndekete yow man sama mébét nekkul taax ya nekk ca penku waaye nag sama mébét mooy la nekkoon ca penku saa bu delluwaat soow rek man ma bëgg soow bi loolu arif bi laay woy wax jàngoog yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag mooy rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muaddama bàyyi ko wax mu ne rasulun bàyyi nee na yonent la min al mawla jëlee koo ci yàlla wa aadamu lam yakun aadamu amagul wa yabqa te yonent bi dana des rasulan di yonent daiman
ko mu azzaman di nekk kuñ màggal yonent yi yëpp lañ indi woon jeex na waaye yonent yàlla Muhammad lim indi benn yonent bi musu ko indi ba yàlla sàkkee àdduna ba tey yonent bi bam gàddaayoo ak léegi junniy at la ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróomi at yooyu bëri na lool waaye bés bu nekk jullit ñaa ngi yokk diine gaa ngi yokk mbëggeelu yonent bi gaa ngi yokk xam yàlla gaa ngi yokk yaa ngi dégg de kon nga xam ne ndeke yonent bi lu mu indi benn doomu aadama musu ko indi kan moo la mën a wax rek mën na indi lu toll ni alquran rek doy na kéemaan loolu moo tax de Baye Niass radiyallahu anhu nee na atilka amit tashfiu ami sunnatul garraau amil kaffu min turbin tubidu aramraman ami sunnatul garraau tastafsilu al ahwaa atilka amit tashfiu yawma taqattaat wasailu kulli nnaas wal mustafa al maawa alquran Abu Jahl mi gën a kàccoor ci mbindeef mi taxaw na jàkkaarloo Quraysh ne leen qad galabat fasahatil fusaha wa balagatil bulaga man képp ku am fasaha maa la ëpp fasaha képp ku am balaaga maa la ëpp balaaga waaye wa inna alladi yaati alay Muhammad waaye li Muhammad indi nii ñu koy tuddee alquran lama yaqduru basarun an yaati bii nit mënu ko indi waaye lii nit mënu ko indi lii ci yàlla rek la jógee Abu Jahl moom moo wax lii nga xam ne moo gënoon bañ yoon ci yàlla Muhammad fépp yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xëy su jógee rek Abu Jahl yendu ko lépp lu yonent bi waxoon mooy leen du dëgg de Abu Jahl moo ko waxoon moo yëngal mbaggam ne diine Muhammad gii muy woote nii du passé diggante ñaari doj yi waaye xam naa ku ko deqaloon tey ne ko loolu Muhammad doon woote moom la ñuy waxtaanee de la poste yi xam naa dina yéemu ci yàlla yonent yàlla Muhammad kenn melul ni moom lenn melul ni alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek damaa taxaw ne indi na téere boo xam ne balaa ngaa laal da ngay dem jàppi fii amul benn téere boo xam ne balaa ngaa laal dañ lay wax demal jàppi set ba nga set nga doog a laal téere bi loolu amul waaye amul benn téere amul benn téere boo xam ne mel na ni alquran ci kéemtaan ndax kenn musul wax lu mel ni alquran xoolal yonent yàlla Muhammad tey moom rek nga mën a taxaw ne téeméeri million doomu aadama tey duñ naan sàngara ngir lan ngir yonent yàlla Muhammad loolu amul benn doomu aadama ku fi def inna mi'ata alfi millionin la yataatawna alxamra bi fadli taalimi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam téeméeri million doomu aadama tey ci adduna bi duñ naan sàngara te dara taxul lu ma yonent yàlla Muhammad moo leen ko tere alquran moo leen ko tere su nekkuloon yonent bi amul ci réussir ak ci natija lu mooy lii rek doy na waaye yonent bi yemul foofu amul benn góor gu feeñ ci taarix lam yaati fi taarix mislu Muhammadi ku mel ni yonent yàlla Muhammad musul ñëw ci taarix Baay Ñas nag moo ñu xamal ku yonent bi dëgg-dëgg xamal ñu ko ci baatin xamal ñu ko ci zahir ndax xam yonent bi ci baatin dafa jafe ndax mus na toog benn ba sax jëngal boppam ne maa arafani haqqan ghayru rabbi man kenn xaw ma dëgg ma lu dul sama borom man daal sama borom rek a ma xam yàlla rek a ma xam xam nga ginnaaw yonent bi moo ne yàlla rek a ma xam loolu day firi ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam ko ci baatin dafa jafe loolu moo tax bàyyi nee ne ayan naasu xamlul xasla waqfu muhammadan wa illa taraw ni daara jidda baraayi ayan naasu gaa yi xallul xasla bàyyi leen caaxaan waqfu muhammadan ñëw leen xool kuy Muhammad wa illa taraw ni daara jidda baraayi mooy loolu ngeen fekk raw naa leen de walaw alima al aqwaamu maana muhammadin xaqiqata ilmin azamuhu wa majjadu nit ñi suñ xamoon luy dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad danañ ko màggal waaye xamuñu ko kon yonent bi xam ko ci baatin dafa jafe te boobu nag la bàyyi di xuus di ñu génneel ko yonent yàlla Muhammad mu xamal ñu ko tamit ci zahir xam nga yonent bi ci zahir xam ko jafe na waaye yomb na Makka la juddoo Madina la gaañoo bàyyi juróom-ñeenti jabar fa aïchatun maymunatun wa safiyatun wa hafsatu tatluhunna hindun wa zaynabu juwayriyatun ma ramlatin summa sawdatu salaatun wa sittun nazmuhunna muhazabu bi muy gaañu bàyyi téeméeri junni sahaaba ak ñaar fukki junni sahaaba ak ñeent